ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo yar bakken yi ci sharia bi muhammadiya di julli ci borom bakken bu teey bu laab boobu muy Seydina Muhammad di seede ne moom di seede ne yàlla rek mooy buur bi yoo jaamu Seydina Muhammad ndawam la yàlla yàlla julli si moom. ginnaaw loolu ma dénkee sama bopp dénk leen ragal yàlla ak topp yàlla ñuy fàttalente wax yàlla wax ci alxuraan ne yow borom bakken bu dal bu teey bi dellul ci sa borom di gërëm li nga xam ne moo lay xaar waaye nga am ngërmande yàlla duggal ci sama jaam yi nga xam ne ñoom la tànnoon waaye nga dugg sama àjjana. aaya boobu dafay ñuy xeemeem loo ñu yar suñuy bakken pour mu nekk bakken yu sell bakken yoo xam ne dafay viser wu toujours jikko yu parfait yu mat yi ci ak nite muy taxoo jaamu yàlla di sori may yàlla ak bépp jikko boo xam ne yàlla gërëmu ko ndaxte dañu wax ne mooy yàlla tilimu mooy yàlla dafay indi meram yàlla. nafsul mutmainna mooy bakken bi nga xam ne dafa nangu li yàlla def wóolu da nekk ci yàlla nangu ay dogalam waaye doy lool ko yàlla jox mu wóor que ne moom tôt ou tard nga dajee ak boroomam muy bakken boo xam ne dafa jël mbir yëpp jëbbal ko yàlla mooy bakken bi nga xam ne dafa sell di sant yàlla bu amee xéewal di muñ bu ko nattu dalee muy bakken boo xam ne daf ko wóor ne lu muy ut te amukatim da koy wóor ne lépp loo xam ne daf ko mooy nekkul loo xam ne yàlla daf ko bindoon ci moom. nafsul mutmainna mooy bakken bi nga xam ne dafa gëm ne ëllëg day am te amu ci benn dugg ëllëg mooy bis bi nga xamee ne ci la yàlla di tàqat ngee jaam bi di leen atte mu jël ci ki tooñoon la mu tooñoon jox ko ka mu tooñoon kañu xañoon mu jël ci kaka xañoon jox ko foofu nag borom bakken yooyu ñu ngay waajal seen bopp bis bi ñu waree dajeeg seen borom mooy bakken yi nga xam ne dañoo yeewu di tudde yàlla bakken yoo xam ne àddina du leen duñ ko jënde mukk àllaaxira bakken yoo xam ne li ngay am ci àddina bu jigéen bi lu tax ñu fàtte lañu am lañu war a am ëllëg ca àllaaxira bi nga xam ne day sax mooy bakken bi nga xam ne moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla yi bind ci ak mat daf ko daa ñaan man yàlla maa ngi lay ñaan nga jox ma nafsul mutmainna bakken boobu bu dal boobu bakken mu ne ko bakken boo xam ne dafay gëm ne dafay dajeeg yow waaye bakken boo xam ne loo àtte neex na ko waaye bakken boo xam ne loo ko jox mu doyloo ko loolu la yonente bi doon ñaan yàlla ko yàlla defal kon nafsul mutmainna bu la ko yàlla joxee mooy bakken yi nga xam ne booy nekk ci sukuraat war a dem ca la yàlla di yawal ay ndaw buy génn sa roon bu leen bëggal ne la di la won sa kër ca la nga xam ne moo lay xaar mu lay won loo xam ne sa xol day sedd buy ba xam ne yow li ngay bàyyi sa ginnaaw sax dootoo gis nit ñi xalaat naan bàyyi dafa njawal bàyyi màngam déedéet la la yàlla woon day tax nga fàtte léppay àddina mooy jëkkan boo xam ne dafay kontaan te la nga xam ne moom lay fekk kooku nag li koy may mooy dafa nekkoon di topp yàlla nekkoon koo xam ne dafa ragal yàlla nekkoon koo xam ne dafa bëggoon yàlla moo tax yàlla kon comme da nga bëggoon tey laa lay fay may mbëggeel ak ndimbal moom la alxuraan di wax ne ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla mooy suñu boroom waaye boole si ab jub mu ne bu ñuy génn àdduna malaaka yi dañuy wàcc si ñoom naan leen bu leen tiit bu leen jaax maa ngi leen di bégal ci àjjana ba ngeen diwal moo leen di xaar moo tax ku ñuy wax Muhammadul Kaam mu ne malakal mawti saa bu ñëwee di jël ruuxab jullit bu baax daf ko naan assalaamu aleykum wàllu laa yow wàllu yàlla bi maa ngi lay nuyu waaye maa ngi lay dogal nuyu sa borom moo tax mu ne alxuraan ne ñi nga xam ne malaaka yi ñoo leen di rey ñu fekkoon ñu tey ñu naan leen salaamun aleykum yàlla na jàmm nekk si ñoom moo tax Ibnu As mu ne su fekkente yàlla dafa rey benn jullit
dafay indi ñaari malaaka yoo xam ne dañuy jëli benn ndab lu tedd bu jóge ci àjjana ñu ne ko yow bakken bu tedd bi rox bu tedd gi jaaral fii dem fekk sa borom nga xam ne dafa lay gërëm borom boo xam ne bég na si yow kontaan na si yow mu ne boobu nag dina am benn xeet bu neex boo xam ne day génn si moom boo xam ne moo gën a dax moo dàq misk kooku nag bakken boobu nag mooy mujj képp koo xam ne ku baax nga woon xamal ne sa mujj mbégte la ngay am ci booy dee ak dal booy dekki insha allah yàlla na si yàlla boole barakallah li wa lakum fi qur'an azim wa nafa'ana wa iyyakum bi ayatil hakim kon ginnaaw bi ñu sant yàlla mi nga xam ne moo ñuy ñaax ñu sellal suñu bakken laabal ko ci ay tilim tilim ñi nga xam ne moo tax du ñu mën a jariñoo leeru gëm yàlla du ñu mën a ñam caf kay gëm yàlla julli ci yonante bi nga xam ne daf ñu digal ne pour ñu mën a am nafsul mutmainna benn arme laa leen di jox moo tuddi ko jihaadu nafs mooy guerre sa bakken kon jaamu yàlla yi bakken bi ñu doon wax muy bakken yu baax boobu dafa am beneen bakken boo xam ne dafa jàkkaarloo ak moom nekk en face bakken bu baax boobu xam ne moom la góor yàlla yëpp di wër bakken bi nga xam ne mooy contraire am mooy nafsul ammaara bi suu bakken boo xam ne toujours lu bon la lay digal bakken boo xam ne lim bëgg rek boo ko toppee ëllëg da ngay am ay problème sa bàmmeel moo tax yoon yàlla suñu wax ne man de du ma setal sama bakken ndax sama bakken lu bon rek la may digal nafsul ammaara bi suu mooy bakken boo xam ne toujours dafay jeng jëm ci li nga xam ne mooy luy satisfaire say yaram sa matière boo ko tax a jóg moo lay xëytal nga topp sa ay bànneex mooy bakken boo xam ne bu ko xol bi toppee mu yóbbu ko ci loo xam ne dafay yàq xolam waaye malheureusement ñi ëpp ci nit ñi dañuy ommatu ci bakken boobu duy bàyyi xel avenir ba nga xam ne moom leen di yóbbu di mébét rek di lay di philosophie ba seen àpp jot ki am xel mooy kan ki nga xam ne mooy dafa ommat bakken boobu dafa ko not ba delloo ko ci siraatu mustaqim loolu nag mu jaar ko ci jub ki nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi ndaxte bakken boobu ak ñu mën a yàqale góor yàlla yi ba ñu àgg seen maraati bi góor yàlla yëpp dañ kaa bàyyi woon xel ndaxte xam na ne mooy pakk bi gën a bon bi gën a yomb gën a garaaw sax saytaane pour dox sa diggante nga àgg si yàlla moo tax bu sëy di ko wax si wayam bi naan ana kan moo may dimbali jox ma loo xam ne dinaa ci ndote sama bakken comme ba sama bakken bi nga xam ne dafa màmm def lu bon comme ni ñuy jëlee fasu màmm ni ngi koy dressewaat ci ak laab mu ne ku may jox laab boo xam ne dama si laab sama bakken moo tax muy ñaan yàlla ne kon fasrif hawaaha mu ne yow nit ki yow na nga fexe ba la sa bànneex yitte nga sori ka na nga fexe ba mu nekk sa kilifa ndaxte bànneex mu ne soo ko toppee ca gàcce rek la lay dugal comme ni ko waykatam bi di wax bakken def na noonu buy wor loolu la boo xam ne boo ko toppee mu wor la boroom def ko muy mbar moom mooy la ñuy sàkku daan bakken boobu comme ni ko li baax nag di waxee tànk daal ñu bakken boobu rek amuñu li ñu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne lu ngeen di wax seen benn àndandoo seen benn xarit boo xam ne soo ko teralee jox ko mu lekk jox ko ay yére yu baax mu sol da lay yóbbu ci fu bon moom li mu lay fay mooy yóbbu la fu bon waaye nag soo ko doyee dalee moom joxoo ko ay yére nga xiifal ko mu yóbbale ci objectif yi noble yu kawee kay saxaaba yi ni ko yaa Rasulallah kooku de kon àndandoo bu bon la mu ne maa ngi wat ci ki nga xam ne sama bakken mi ngi ci loxaam kooku mooy seen bakken bi nekk seen wet borom bakken bi nga xam ne amaara bi suuf kaña lay xam bay rëcc mooy jamono bu ruuxam di dem jamono boo xam ne rëcc yu fa génn moo tax naan ay yàlla ak a neexoon ma waajoon bis bi ba amul ma ji koy sama bàmmeel bu demee ba mu gën a tàmm
mu ne yàlla aka neexoon sax nga bañ maa def nit defal ma ay suuf rek ba ma am ni bakken yooyu nag am na benn bakken intermédiaire moom la ñuy wax an nafsul lawaama moo tax ci yàlla ne duma giñ ci bakken bi nga xam ne lay yedd bakken bi lay yedd nag mooy bakken bi nga xam ne saa boo defee lu bon wala nga juum boo tëddee mu yedd la ne la tey di nga wax wala taa wax tey juum nga tey fii sa place tey bu ko defee nag nga rëccu li nga defoon daal di fas yéene def lu baax daa gi ne aka neexoon tey jii kat jour boobu ma def lii def lii boobu bakken bi nga xam ne mooy nafsu lawaama dafay nekk bakken boo xam ne toujours day góorgóorlu di topp yàlla waaye ki nga xam ne nag yàlla dafa far gisuñu xolam ba xolam ak conscience am lëndëm éclairé wu dootu gis dara dañuy wax ne kooku mooy bakkenu kàccoor yi nga xam ne lu mu def ci lu bon day gën a poussé même bu defee bon sax da koy bàkkaar da koy àppoo di ko tiitaroo kooku mooy bakken bi nga xam ne conscience am dee ba amatul dara la mu koy def sant kon mbokk jullit bi bu ñu ko defee sa bopp yow tuyaaba yu bari nga bàyyi xel yàlla ci boobu wéetee ak boobu wéetee ko waaye ngay dimbaliku ci yàlla di ko ñaan foo toll mu defar say mbir notal la sa bakken yonente bi nee na amul benn bakken boo xam ne bakken bu baax la wala bakkenu saay-saay la lu mooy dina yedd boppam yom na xiyaam su fekkoonte doon na def lu baax du góorgóorlu mu ne ay aka ne su ma xamoon lii dinaa gën a yokk góorgóorlu yi bu doon def lu bon nag dina ay aka neexoon du ma def lii kon texeñeel na ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu topp yàlla ñi nga xam ne dañuy sellal seen ak jaamu ci yàlla ñi nga xam ne dañuy ñaan yàlla dugal leen ci nafsul mutmainna ba boobu ñuy dee ñu dajeeg loolu yàlla yàlla jéggal yàlla yàlla notal suñu bakken yàlla yàlla leeralal suñu xel yàlla yàlla leeral suñu gëm yàlla téyal ñu boppam lu ñu juum yàlla nañ ko yàlla baal yàlla nañ ko yàlla baal yàlla yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci dëkk bi def ko ci ñëpp inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfir lahu li wa lakum wa lisa'iril muslimin